alors ñu ngi la fekk tey place su Omar Cheveux nga daal di ñëw yow tamit indi sa participation ci jàppale bi nga xamante ni yaa ngi koy amal quand même tey soo ma doon wax seen relation. nit ku baax la borom baax la Baay Faal la liggéeykat la waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na place bi gën a avancé waaw xale moom soo nekkee ci réew da ngay gëm sa bopp nangoo liggéey rek xam ni bu yoon jeexul waax sul di jeex waaw et que jeunes yu bëri ñu ngi daw nag di génn di kii te tamit ñoom dañoo uti ji li ñu uti ji yàlla leen ko yàlla may waaw moom mi ngi toog fii di ko ut li mu bëgg tamit yàlla na ko yàlla defal waaw. El Pocho benn affaire dafa ma jaaxal El Pocho bu gisaan nit ñi moom mooy njëkk a laaj bu ñu ñëw interroger ko tey El Pocho di daw lan mooy problème bi. wax daa metti tey la wax metti. non wax dafa mos a metti waaw te li nga wax noonu mosul am danga may sosal. El Pocho tey boo doon def sa jàngat ci actualité showbiz ak ni nga xamante ne noonu lay doxee jamono ji lan nga ñuy wax. baal leen ma rek ci affaire showbiz ak jàngat moom ñu ngi ci jàmm waa showbiz bi ñu ngi ci jàmm alhamdulilah yàlla na ci yàlla def jàmm waaw. mais coow li ci nekk tey yàqante bi waxante lu ñaaw dugg ci biir famille jàmbur génnee guerre quand même la tey loolu boo ci doon def lecture. yàlla na ci yàlla def jàmm nañ yéenante jàmm rek tàppe xol yi xam ni benn Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar waaw ku nekk loo am rek sa kër nga koy yóbbu waaw nañ tàppe xol yi muñalante àdduna amul solo. waaw mais ndax jàng jooju wala jàmm jooju tey su fekkee ni mën na am ndax tey waxante lu ñaaw loolu tey dina tax jàmm mën a am. nañ bàyyi xel ne àdduna lépp lay jeex te lépp loo gis rek ay nettali lay doon te nit moom da nga war a góorgóorlu def la tout ba sooy nettali rek suñ lay nettali na doon lu baax kon bu dee am na ñu si nekk ñoo xamante ni si dañ ciy jéem a def dara wala lu ñuy yàq rek nañ delloo seen xel ci yàlla xam ne nettali am na. waaw te suñuy nettali suñuy njaboot nag dañ la war a nettali lu baax waaw. est-ce que yow gis nga ni tey ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci showbiz ñi ngi bàyyi xel loolu nga xam ne yaa ngi koy wax. taxawaayu imaam nga taxawee tey di ñu waar. non waaruma sax xam nga àdduna dafa amul solo waaw àdduna dafa amul solo quoi yàlla baax na yàlla defal jàmm rek na yàlla defal ñëpp jàmm ku nekk li nga ci bëgg yàlla ko xam. mais est-ce que gis nga ni tey ñi nekk ci showbiz ñi ngi bàyyi xel yàlla boobu nga xamante ni yaa ngi koy wax parce que gis nañu yàqante beeg wax ji fan yi passé gis nañu li nga xamante ni ñu ko doon wax ci Omaro di. kii mooy nga ni. fan yi passé ñi ngi doon yëkkati ay kàddu ci Omaro di wax ni Omaro kase la sant kase boobu ñu wax jur na polémique parce que ñu bëri jamono ji ñu ngi ciy wax dégg nañ ku mel ni délégué Ama démb mu wax ci dégg nañ ku mel ni ki nga xamante ni moom moo di gàtt bu waale laa ko mën a tuddee mu wax ci quand même ñuy wax ni Omaro kase la sant moom ak Mañang kase ñoo bokk famille tey loolu nga xamante ni ñi ngi koy wax ci showbiz ndax jàpp nga ni lu rafet la. li nga def nii rek erreur la tooñ li nga def nii tooñ la te tooñ baaxul parce que nit moom soo koy waxal na nga ko da nga bàyyi ba xamal ko doo ko mën a waxal quoi waaw Omaro maa ngi koy nuyu au passage sama waay la sama frère la yàlla na ko yàlla defal jàmm waaw loolu lépp amul solo lu waay di wax moom xëy na tolluwaayam la rek waaw ñun suñu tolluwaay dañoo nekk di focus ci liggéey bi nga xamante ni si ki ñu àndal di liggéey mi ngi koy def dañuy xool nan lañ ko affaire yi gën a jëmee kanam waaw yàlla defal ko jàmm comme programme yi ñu jëm nii rek ñu jëm Gambie def fa 3 jours 25 ñu ngi Mbour le 27 ñu ngi Thiès. waaw le 31 ñu dem pëndal fii rek Ndakaaru Ndiaye jël Diop di ci woo Sénégalais yëpp nag waaw. tey wax yooyu nga xamante ni ñu ngi koy wax ndax gisoo ni mën naa déstabiliser Omaro. non Olof Ndiaye nee na moom nit moom koo gis ko ne rek am na loo xamante ni si des fois dañ lay waxal lu baax des fois ñu waxal la leneen yow da ngay tëddee njaaxaanaay rek daal di say nopp mu nekk nopp dégguma waaw loolu la waaye waxal rek nga xam ni moom tolluwaayam la toll foofu l'essentiel yow focus ci sa liggéey et que moom mi ngi focus ci liggéeyam mi ngi def liñ ko sant mi ngi def liggéeyam ni mu waree yàlla dimbali nañu ba def gisaguma loo xamante ni si def na ko mu ñaaw wala wax na loo xamante ni si dégénéré na et que yàlla na ko yàlla suturaal ci loolu ci liggéey boobu mu nekk waaw parce que bu nekk am nga ci sa liggéey am nga ci loo xamante ni si yaa ko war a gérer te mi ngi koy gérer ni mu waree ba nit ñi ràññale ko dañ ko ci. yàlla ko ci yàlla defal jàmm daal waaw. d'accord alors bu ñu waxee ni tey Ramdan Faramareen dañoo am problème wala bëggante wuñ ñoom ci seen biir est-ce que loolu da nga koy dëggal. loolu gëwuma ko de yëguma ko sax
yëguma ko sax ñu wax ne bëggante woo leen waaw parce que bu ñu déggoo woo leen solidaire leen bàyyi loolu parce que ku ci am problème kenn du la taxaw say morom waaw ñu préparé ñu programme ay date le 25 ay date bokkul ak programme ay date dem di jouer ay soirée di toog di waxtaan di bëggee nga bëgg fa indi problème bàyyi leen seen yi ngeen ne indiwuñ problème da dañuy laajte rek dañoo bëgg lu leer rek wala yéen ñaan ñi da ngeen am problème dañoo ko yéen ñaan yëg naa ko de après nañ jubóo yëg naa ko de ci ginnaaw baa leen waxalante ak nit ñi ngeen di laaj seen question que yi ñuy wax tey Wally Seck showbiz bi quand même moom moo indi créé coow yi fii nekk parce que kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko teg ko ci Sidi Diop te ku ne xam na ne Sidi dafa dëkk ci réew mi am fi famille yor fi ay fans mu taxaw publiquement di ko wax ni ko maa la jur ñu bëri wax ni loolu sax mën na koo manquer quand même alors loolu noonu ban jàngat nga ci yow da ngaa dégg Wally tudd tur Njaab kuy patron yow yaa ko dégg kuy patron Njaab répondre loolu moom amul ma ci wax doo ci wax kenn waaw d'accord mais gars yi tamit nee nañ yow yaa wan waa kii yoon bi de comme ay Njaab ay Ndeye Ndiaye Bane yaa leen wan yoon wi ñu jëmee ci Faramare parce que yow yaa njëkk a jóge ci Sidi Diop dem ci Wally loolu c'est une longue histoire yàlla baax na dafa gisul woon sa bopp wala amul solo parce que Sidi démb gis nañ ko mu présenté ñu borom cap bu rouge bi ne kooku ñoom ñaar ñoo tàmbaleendoo te ñiy wax ni gisuñu seen bopp moom kooku gis na fa bopp waaw ñëpp dem moom mu des gore toog sama yaay mooy woote de xam muy sama yaay ngeen baal ma def ko offal ah def ko offal ne ko journaliste yi lay jël ay ca continuer waaw nga ni def ko offal kenn woowu la barke yàlla sama yaay ma doon woon nii mais ñu ngi lay jaajëfal El Popo waaw ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a mais baax répondre ci yaa woon gars yi yoon bi de ñoom Njaab ak ñoom Ndeye Ndiaye Bane yaa leen wan yoon bi quoi. non léegi amul yoon parce que gis nga kii yàlla gis nga ànd kenn du ko soob yàlla moo koy soobal boppam yàlla mooy xool ay nit mu boole la ay nit suñu waree ànd dañuy ànd waaw et que relation moom yàlla moo koy sàmmal boppam kenn du forcer nit dara waaw et que lu war a am dafay am lu war a commencer day commencer lu war a jeex day jeex te nit na moom soo nekkee ci dara nga jóge fa nekk ci leneen parce que ku nekk yaa ngi ñaan yàlla nekk ci loo xamante ni si tey yaa ngi nekk ci loo xamante ni tey yaa ngi avancé si li ngay ne waaw parce que soo xoolee Omar Sëfa mi ci ay jaay quelques sëfa la doon jaay ak yooyu noonu Sidi avancé woon. non du ñàkk avance ak avancement ànd la rek ànd la te nekk na loo xamante ni si lu jeex la et que ku nekk na nekk si jàmm mi ngi si jàmm maa ngi si jàmm yàlla ko yàlla defal jàmm ndeysaan soo new si dama lay laaj rek loolu sa xarit la woon moo la way cag-cag loolu soo new El si Pocho cag-cag moo la njëkk a way loolu soo new si li moo tax genre question yii nii moo tax bugguma sax ay interview parce que faaw ñu laaj la ko ah mënul ñàkk non amul solo amul détail parce que Sidi la la xamee waaw mi ngi si jàmm maa ngi si jàmm waaw mi ngi si jàmm maa ngi si jàmm waaw waaw d'accord mën nañu xaar jàpp biir Faramare wala ndeysaan yow neex nga nag loolu man maa la nga wax déedéet yow yaa dem kay te toog nga yaa la wan yoon comme yaa dem te toog nga non jàpp ñëw dem non du benn bàyyil du benn jàpp mi ngi liggéey yàlla na ko yàlla defal jàmm ci liggéey mi ngi liggéey démb ñëw yéegul seen de ah saay démb ñëwul de ah loolu yëgu ma ko sax yëgu ma ko de d'accord te gars yi nee nañ lu ko dal bu dee dañ koo dàq yéen a ko teg waaye kii la mooy aji da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.